am na ñooy naan Constantine dafa boole ay nit yu bari ñu am ay xalaat yu bari yu wute ngir ñu toog di tan naka la dine war a jàpp mbir mi te ay xulu la mujj doon te ci mujj ga dañu mujj tan ak naan Yeesu maanaam yonent Yàlla Iisaa mooy di Yàlla te bi ñuy ko jàppee noonu di tànn def taf diine ci façon boobu ci lu ñu daal di dem ci àdduna di xeexal gaa yi ba ñuy nangu loolu noonu yenn gaa yi wax la demee waaye nag ndax loolu la demee dëgg-dëgg ndax wax yi amuñu fenn fu ñu baawoo wax yu mel nii nekk na loo xamante ni dañuy koy faral di dégg ci ñu xamante ni dañuy bëgg a xeetu tànn Iisaa yi naka noonu bu ñuy xoolee luy njëkk conseil ba maanaam daje bu nekkoon ci Nicée ak lu xewoon ci biiram ak lu ci toppam dañu gis ci lu leer ne lii moom ak li ñu koy waxee ay wax yu dañu seete la ci 304 Dioclétien dafa defoon benn final mu mag ci kaw chrétien yi loolu dafa jeex ci 311 bi Galerius beneen buur waa Rome jeexal loolu ci seen kaw ñaari at yi ci topp Constantine dafa def édicte Milan boo xamante ni dafa légaliser nekk chrétien ci biir nguur Rome balaa boobu nag yow mi nanguwul ko naka noonu loolu tekkiwul ne dafa naan fi mu nekk dafa war a doon chrétien pour bokk ci waa Rome dafa di naan rek dootuñu mën a def chrétien yi ci arène yi di leen rey wala li ñuy mel naka noonu loolu lépp balaa daje Nicée bi maanaam majlis Nicée te si ginnaaw gi ay booro 380 la Théodose di naan képp kuy bokk ci waa Rome war a doon chrétien naka noonu bu ñu xoolee ak jëlee maanaam ay 313 ak yi ci topp tuuti rek ci lay benn waay buy sëriñ buy tudd Arius di yàlla di waaraat di weerante ak chrétien yi di naan Yeesu maanaam Iisaa du yàlla am weerante ak Alexander bi sëriñ ñu Alexandria weerante bi tàng jër ci seen biir naka noonu kuréel ga naan Arius moom dafa wax loo xamante ne àndul ak kàddu gi dañu ko araamal ci kuréel génn ci kuréel ga mu daw rek dem Palestine samp beneen kuréel werante di gën a di màggee werante bi di gën a di tàng rek ba tax na Constantine dafa ko gis ni loo xamante ne mën na xaar réew mi ci ñaar wala leen indi ay problème moom bëgg di ko naasaaxal ci lu gaaw moo naan dina def benn daje majlis Nicée ci 325 ñu si war a bokk mooy ñi nga xamante dañuy warante woon ndax Yeesu yàlla la wala déet maanaam chrétien ñi ak ñoom Arius waaw Eusebius ak Scandal bu Alexandria ak ñoom Arius ñoom ñu war a bokk comme ne ko li ñu ko waxee di ay nit yu bari te ñu woote woon noonu bari woon na waaye ay daanaka ay 300 personnes ñoo mujj ñëw te li ëpp ci ñoom ñoo bokkoon ci penku nguuru Rome yal na ñu xam ne ñi bokkoon ci daje ba ñoom chrétien ñoom ay at yu weesu tuuti rek dañu leen doon fitnaal di leen rey di leen def lu nekk daal te bi ñu ñëw ci daje ba dañu ñëw ci daje ba pour wane lu ñu ko moom ba noppi ci kuréel ñoo bokkoon ci daje ba bu Arius bi moo gënoon tuuti mu ànd ak ay sëriñ ak ay ndawam tuuti rek wala ñu ëpp ci ñoom bokkoon nañu ci ñoom Scandal bu Alexandria ak Eusebius ñoom daal ñaari kuréel yooyu ñu bokkoon ñu ko woon xalaat ci matière yonent Yàlla Iisaa waaw ñoom Arius dañuy jàppoon ci benn baat bu tudd Héroïsius moom moo di yonent Yàlla Iisaa ci boppam du bokkul ak yàlla matière sur
ñu jàppoon ci baat boobu xeer UCS dañuy jàppoon ne yonent Yàlla Isa moom bokkul jawhar wala ruux ak yàlla. léegi beneen kuréel gi di ñu xamante ni waa Iskandar bi di Alexandria la ñoom dañuy jàppoon ci baat moo homoousios maanaam Yeesu di yonent Yàlla Isa bokk na ak yàlla ruuxu wala jawhar. ñetteel kuréel gi ci boppam ñoom daal ñoom ak ñoom Iskandar ñoo bokkoon xalaat waaye baat boobu dafa leen neexul ndax Paul waxee homoousios dafa amoon ñu ci ay weesu ñu ko doon jëfandikoo pour wax loo xamante ne bokk ak lu église yi doon wax maanaam am ñu xamante ni dañ naan yàlla day dégtal boppam ni di benn façon ni bàyyi di ba noppi moo feeñal boppam ni ne doon ja ba noppi moo doon moo di sopp melokaan bi muy wane daal waaye benn yàlla tey li ñu bëgg a wax mu ni yàlla mën na nekk bàyyi bi ak doom bi ak xelam mu selmay lépp ci benn yoon bu muy nekk rek teroo mu nekk beneen rek maanaam yàlla moom daal tolloo ko nekk ñetti yooyu benn yoon. am na ñu doon naan ni Constantine comme moo doon nekkoon magu daje ba moom moo doon féeral nit yi ci jàpp Iisu ni yàlla waaye moom daal nekk woon sëriñ dafa leen di doon xoole rek di bëgg ñu juboo ci dara naka noonu chrétien yi dañu dégg loon lu ñoom Arius xam lu ñu nekkoon di wax waaye nag ñoom yëpp dañuy waxoon ne lu bees la bëgg indi ci seen biir te lu xamante ne bokk woon ak jàng yi ñuy jàng woon ci bu njëkk moo tax ñu bañ ko Eusebius bu Césarea mu ne am na ñoo xamante ne dañuy jël ay bataaxal yi Arius benn di leen foteex ko te mu ne bi ñu jàpp ci ñoom Arius di leen laajte di leen wane ay aaya mu ne bépp aaya bu ñu wane dañu am beneen jàngin bu bees boo xamante ne dafa méngoo ak loolu église yi jàppoon ci lu njëkk ci mujj ga ñoom ñëpp dañuy bokk benn xalaat ne Arius lu muy wax mënul ànd ak kaddu gi ndaxte nekk na lu bees loo xamante ne dafa méngoo dara ak lu amoon ak jàngi yi ñu amoon ci église ba Athanasius di kenn ko xamante ne dafa bokkoon si kuréel dafa doon faral di laaj bi di dee wax dara ñaata ci suñu maam yi église yi nga mën a cité ci wax boobu waaw bi loolu am ba noppi dañuy defoon na benn kii aqida anumanul imaan al masihi boo xamante ne dañuy jàpp ci gëm-gëm bu ñuy bokkoon xalaat léegi aqida ni moom dañu ko signé yëpp ay signé affaire bi mu des Arius ci boppam ak ñaari sëriñ ñu ko àndaloon ñoom kese ñoo du signé affaire bi naka noonu Constantine moom déggul woon loolu ndaxte lu ma bëggoon du ñu dëdd benn kuréel beneen bi jàpp ni dëgg la dafa bëggoon ñoo di juboo rek ñu am jàmm suñu biir tolérance la bëggoon naka noonu dafa xaw a yërëm Arius ñu ko dàkkee dafa doon fexeel bu mu amaate place ci nguur no naka noonu bi benn mbokk mu jigéen di naan Constantia di ko xiirloo di naan dafa war a faaral ñoom Arius ci mbir mi moom dafa topp ci bëgg-bëggam loolu nag dafa bëggoon fexe ba indiwaat Arius ci biir réew mi comme dafa nekkoon ci booru soow mi bu ko defee indiwaat fi mu nekk noonu pour mën a juboo ak chrétien yi force naka noonu Constantine moo woote Arius ngir mu ñëwaat ci réew mi ngir yëgal politique Arius bi maanaam dafa gënale Arius di yokkul ay doolam ci réew ma léegi nag Arius moom daal yàlla dafa def ne mu gaañu balaa mu ñëw waaye terewul nag ni Constantine di gënale Arius dafa gën a di leer nañ bi muy baptisé ci diini Arius bi te ni muy farlu ay pexam ci mbol yi dafa forcé chrétien yi di def ay akid yoo xamante ne dañu xaw a di méngoloo ak lu Arius bëggoon wax kon dañu gis ne ni gars yi di ko waxee affaire yi dafa dëpp ak loolu maanaam dañu naan talibé Isa yi dañuy daan forcé nit yi di gëm ne Isa mooy yàlla fekkee du noonu la ñu gëmoon ci bu jëkk ndekete du noonu ci bu jëkk dañu jàppoon ne Isa yàlla la te bi Arius ñëw di naan déet moom nit la dañuy ko weddi di naan lu muy waxtu dëgg te
Constantine mu daldi farlu Arius di naan Yeesu muy aw bindeef la du yàlla te moo yëgal xibaar boobu ci réew mi di ko def aw politique ci kaw chrétien yi. benn jàmbaar bu tudd Athanasius bu Iskandariya dafa taxaw tem ci kaw kàddu yàlla di xeexal waxi Arius yi. tax na nag ñu di ko dàq ay yoon waaye terewul mu taxaw si. bi mu demee ba 381 maanaam at mi topp ci bi Thaddeus di def réew mi réewam chrétien dañu defoon beneen daje ci Constantinople ci li ñuy taxawaat ni waxoon ci daje bu njëkk bi maanaam yontal Yeesu moo di yàlla. naka noonu diini Arius dafa tasaroo ci ginnaaw gi ndax ay werante ci seen biir moo mujj nekk ci biir Europe noonu mu wàcc ci kaw nguuru Rome bi mi xaw a néew doole. waaye tey ji mujj nañu gis ne diini woowu diini bu Arius bi dafa say ba jeex. lii nag nekkul loo xamante lu ràññeeku la ci diini chrétien. ما تقول في القرآن يا ابن حنبل؟ ni chrétien jàppee yonent yàlla Isa no kàddu yàlla te di am ko xamante ni dafa ñëw di naan kàddu yàlla du yàlla di werante ak lu nekk ci teer yi. loolu luy am la ci lislaam. am na Mixnel al-Xalaqul Quran maanaam Jaad ibn Dirham mu def ni Arius di def mu ñëw di naan kàddu yàlla dañu koy sax kon aw mbindeef la nekkul loo xamante ni amoon njalbeen ndaxte ci gis-gisam day naan bu dee kàddu yàlla am na ci melokaan yàlla maanaam amoon njalbeen day sax ba faw kon ñaari être yu xamante ni dañuy sax ba faw ngay am. ñoom Jaad dañu naan loolu bokkale la waaye ñi tontu ko ñu mel ni imam Ahmed doomu Hanbal di naan ni ko chrétien di waxee déet kàddu yàlla amoon njalbeen. القرآن من علم الله، فإذا كان علم الله غير مخلوق فالقرآن غير مخلوق. kàddu yàlla am na njalbeen kon xam-xam yàlla am na njalbeen ba xam-xam yàlla am njalbeen kon am na jamono boo xamante ni yàlla xamuwul lépp dafa nekk loo xam ne dafa nekk te benn sifa ci sifa yàlla yi la maanaam benn melokaan ci melokaan yàlla la. naka noonu day sax ba faw te képp koo xamante ne dañuy jàpp ne kàddu yàlla leneen mburul yàlla te bokk ci melokaan yàlla te saxul ba faw dafa jàpp di topp loo xamante ne du yàlla ci ginnaaw yàlla comme ñoom ñoo bokkale. nii la werante di xaw a mel kenn ku nekk di naan keneen gi di yeefeer. boo toppee kàddu gi yàlla te danga ko jàpp ne aw mbindeef la kon yaa ngi topp aw mbindeef ci ginnaaw yàlla. loolu mënul wér lu wéradi la. boo ko jàppee ne beneen yàlla loolu it lu wéradi la ndaxte yàlla mu ne moom kenn la te amoo beneen yàlla buy nekk ci ginnaawam. waaye nag bu dee kàddu yàlla moo di yàlla kon boo ko toppee yaa ngi topp yàlla te sa tawxiid day wér. noonu la jullit yi di ko jàppee noonu la chrétien yi di ko jàppee.